na président de la République woo OFNAC woo CREI ñu enquête Farba Ngom laaj Farba Ngom ban société la am ci Sénégal. bu fekkee dañoo bëgg a jaay doole Farba na nga génn territoire Fouta yëpp bandu fa te bu combat bi xeexee indépendance lañuy laaj. asalaamaaleykum gars yi maa leen di ziare bu baax a baax nañ leen dem déglu ji Ablaye Ndiaye li nga xam ne loolu la waxoon ci Farba Ngom ak li nga xam ne loolu la waxaat ci Farba Ngom tey gars ñu seetaani vidéo bi après ñu ñëwaat. yamuñu laa wax ñoom si loxol ba na président de la République woo OFNAC woo CREI ñu enquête Farba Ngom laaj Farba Ngom ban société la am ci Sénégal ak ban patrimoine la Farba Ngom am ci Sénégal ak avant 2012 lan la Farba Ngom amoon ci Sénégal ba Farba Ngom mën a toog di foowee ay milliards ñu koy jàpp ci aéroport ak xaalis muy génnee alal ju dul jeex di loué ay bis di ko def ñu yóbbu ci askan bi nañu président de la République wax Macky Sall yan société ak yan revenu la Farba Ngom am ci Sénégal ba mën a am ci lool. li nga xam ne mu ngi doon ñëw ci commune Agnam nag li nga xam ne mu ngi doon ñëw ci kanamu Agnam nee naa ko nag man saa yu la neexee yónnee ma citation directe lépp loo xam ne yónnee nga ma ko maag yow ñu taxaw ci kanamu tribunal j'ai tous les preuves parce que xam nañ ne lépp man maa ko doon réceptionné man Farba en tant que personne du sama noonu waaye nag damaa yërëm ndawu cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci région de Matam ñu war leen jàppale ba ñu liggéey tey ñu xëy rek dañu indil ay raxaskatu bool université ay yanukatu bool ay gardekat ñun soxla nañ jeune cadre yi nga xam ne dañu jàng am université ñi am bac plus 4 ñi am bac plus 6 ñu restauré leen fexe ba dugal leen ci gouvernement bi ba nga xam ne fii ak fukki at ci kanam wala ñaar fukki at ci kanam Agnam am ay ndaw yoo xam dañu nekk ay directeur wala ñu am leneen pour avenir u Bossé mën a jóge fi mu nekk dem ci feneen parce que ñëpp xam nañ ne Matam dafa retard bëgg Abdoulaye Ndiaye la léegi nag waa si question comme seen bakkan lañ ci tegoon ñun suñu eggee ay armée la ñuy dem gasi ji bàmmeel yu bëri rangale ko dëkk bu nekk armée la ndax buñ commencé combat bi góor bu ñibbi ku dee jigéen ñi imaam jullee la jigéen ñi suul fa lañ jëm bu taaluñu osan taaluñu BLT lakkuñu gendarmerie defuñu dara askanu Fuuta ñooy jàkkaarloog Ousmane Sonko su jëlee armée nation jël police ak gendarmerie bëgg a massacrer askanu pël maa ngi wax ne képp koo xam ne enseignant wala médecin wala dañ la fa affecté bu fekkee dañoo bëgg a jaay doole Farba na nga génn territoire Fouta yëpp bandu fa te bu combat bi xeexee indépendance lañuy laaj ñun daañu romb sa xeex mais indépendance lañuy laaj. léegi mujj naa naan ko doole di suñu bakkan ndax doole di ndox mu sedd waay. waaw lii nag maa ngi alerté le ministre de la justice di alerté le ministre de l'intérieur ak le ministre forces armées. jaajëf gars yi yéen a ko déggandoo abonné leen di like di partage vidéo bi déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Abdoulaye Ndiaye loolu la waxoon Abdoulaye Ndiaye moo taxawoon ne na procureur taxaw woo Farba Ngom wax fan la jëlee xaalis bi nga xam ne moom la yor moo fi waxoon ne Farba Ngom yoru entreprise Farba Ngom amul liggéey kon fan la war a jëlee xaalis bi nga xam ne moom la yor ne woon na Macky Sall woo procureur woo Farba Ngom mu leeral loolu noonu tey jii nii Abdoulaye Ndiaye boobu noonu doon wax loolu moo ñëw taxaw di laaj ay bakkan yu bari ngir rek défendre ki nga xam ne mooy Farba Ngom loolu la wax quoi nee na suñ bëggee jël si Farba Ngom fële ca Fuuta gouvernement bi dinañ rey waa Fuuta yëpp ñooñu ñëpp pare nañ ngir jàppale Farba Ngom ba Farba Ngom du dem démb moo taxawoon de di réclamer pour ñuy yóbbu Farba Ngom ci yoon mu leeral tey jii nii mu taxaw naan day défendre Farba Ngom kon wax ji lan la quoi man lan la laa comprendre quoi lan moo jot a xew ci diggante bi bu Abdoulaye Ndiaye changé nii quoi te Sénégal moom même doomu Farba Ngom yi sax xam nañ ne Farba Ngom yorul fii liggéey boo xam ne war na ko may ay milliards quoi loolu moom ñëpp a ko xam Farba Ngom yorul ay liggéey yoo xam ne war na ko may ay milliards simple courtier la woon courtier fan lay jëlee ay milliards sama gars nañ waxante dëgg rek kii ku nekk xam na ne sàcc la ku koy défendre nag comme ni ma koy waxee chaque jour rek ku koy défendre naa fekk nga sàcc nga defkatu lu ñaaw nga quoi ndax Farba Ngom mii nii kenn waru ko défendre ci réew mi kenn waru ko défendre ci réew mi ñi nga xam ne ñoo taxaw tey di ko défendre yépp bañ Ousmane Sonko kese moo tax ñu koy défendre mais lii moom leer na moom Abdoulaye Ndiaye mii tamit xaw ma gaay lu ñuy xaar ci moom ndax chaque jour moo ngi génn di wax gaay dañuy génn xeex wala dañuy génn def nii gouvernement buñ naree laal Farba Ngom dinañ def ne te ba léegi nii nee na Ousmane Sonko li mu waxoon yépp day fen waxul dëgg ba léegi ne Abdoulaye Ndiaye boobu noonu mooy continuer di wax nii ba léegi quoi ñu bàyyi ko noonu di ko seetaan
pourquoi Ablaye Ndiaye ñu bàyyi ko noonu quoi di ko seetaan voilà loolu nekkatul lu garaaw quoi saaga suñ kii saaga suñ njiit yi nekkatul loo xam dafa garaaw quoi wala man maa comprendre léegi ku mu neex saaga ku la neex quoi dara du la ci fekk man de loolu laa gis ci Ablaye Ndiaye bii nii ku mu neex saaga dara du ko ci fekk di waxee nu mu ko neexee waaw dara du ko ci fekk nag waaw xaw ma nag gars yi lu ñuy xaar ci moom Farba Ngom daal bu fanaanee kaso ci suba sa nañ jëlee Ablaye Ndiaye wala Ablaye Ndiaye daal jiitu ko gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf